شاء الله بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ ما شاء الله. Abdallah ibn Mas'ud jëlee nañ ko ci Abdallah doom Mas'ud radiyallahu anhu yal na ko Yàlla yërëm xaala wax na xaala mu ne sa'altu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam laaj naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ayu a'maali ban jëf ahabbu moo gën ilallahi taala si Yàlla bu ko bi xaala mu ne muttafaqun alayhi dëppoo nañ si. Masha Allah muttafaqun alayhi ñëpp ci dëppoo. ay ñu tàcc waatal xale yi ñu toog fonk seen waajur yi nga xamante ni ñoo leen indi foofu. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. إذا المرءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا السفن ما تساءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. ما شاء الله. tadi bi neex na jaar na yoon. ñu tàcc ko takbir takbir waaw masha Allah nuyoo bu njëkk ba nekkul bi akaqa moo day minal aaxira dalal ak jàmm yow soñu yaay ku baax nga te dal am yar te muñ si sa kër te fonk liggéey ku xamale ko war te wan sa liggéey te fonk njaboot sa way askunu maa ngi dëkk fi xayri di xububu sirat alimat nafsun ma xaddamat wa axarat ya ayyuhal insanu ma harraka bi rabbikal karim allazi xalaqa fa sawwaka fa ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وغفا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة خديجة أذكر معك في خير ردي قد بني وردي أدرس معك في المدرسة قرية كثيرا وأنا لهم سعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا أين يذهب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا ووقاكم الله شر ذلك اليوم ولقاكم نضرة وسرورا أسكن مانجد في خير ريدي naka jàmbaar allazi bi nga xamante ne yamliku nafsahu day contrôler boppam ndama arif boo mere rawaawul Buxaari moo ko solo. aywa masha Allah soxna Fatima Muhammad Gueye moo loon ñu fàttali li nga xamante ni mooy di ku mer na mën a téye boppam waxtu wa mere. aywa ñu jàll ci Abdul Aziz Mbodj moo ñu tari suratul Mursalat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qira'atu Fatiha wa nashirati ja'ini 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
wa taala nim ko tuddee moo njëkk a doy waar mooy suratul qiyaama yawmal qiyaama kon kenn di ko jàng di jooy ñun ñuy waxtaan kon est-ce que xam nañ dëgg-dëgg lan la saar bi di wax kon ku ñu mel nii ci président parents d'élèves bi di fii ci lycée ci franco arabe soxna Sofia dina ñëw joxe fi kàddoom incha allah waaye ñi nga xamante ni ñooy invité yi incha allah am na ñeneen ñu fi war a jël kàddu mooy président parents d'élèves soxna Sofia mu ñëw incha allah jël kàddoom ci turu président ci turu parents d'élèves yëpp incha allah bu ko defee tamit dinañ ci amaat yeneen ñoo xamante ni ñoo war a jël kàddu. Masyaallah, barakallahu fik ya Muhammad. Après nga jox sa numéro bi mu wéb la ni ma bëgg leen naa la wéb dégg ay Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masyaallah dari normal la masyaallah di sant di gërëm bu baax a baax yaa sa jëf ndaxte suñu doom yi keroog bi ñuy ñëw ci ñoom xamuñu woon dara mënuñu woon dara ñu nekk ak ñoom ay xale lañ ko yóbbu ñu nekk ak ñoom ba lii ñu mën a jàng tey ñu jàng yaa sa jëf ngay keroog ñu ubbi école man sama doom ak ndey seen doom bokk na ci ñu ubbi école boobu ba léegi nag yaakaar naa ne nit ñu ci leen ndax masyaallah ñëpp mereka itu menunggu susu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. bu leen jox xale yi xaalis bi da ngeen demee da ko taabal directement. aywa macha allah. da ngeen da ko jël directement. yaa ngi koy doon battre imam yaa tudd battre. waaw ñëw di battre. dañ koy nekk ci taabal bi. kon ñu ñëw teg ko ci taabal ñu may ñëw fekk bi xale yi. xale boo ko joxee xaalis bi noppi. waaw macha allah ñu ngi doon jàngal parents yi li nga xamante ni mooy suñuy dugg oto naka la ñuy wax. xale yi loolu lañ doon jàngal parents yi kon ñi nga xamante ni ñoo topp alim termini Mam Balla Diop Alaaji Njuga Gueye Mam Balla Alxaaji Njuga aywa ñëw leen aywa yëg leen bismillah Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Qul a'udzu birabbil nas syaitonir
man satara musliman aywa masyaallah ñu tàcc bu baax aywa macha allah xale yi nee nañ képp koo xamante ni suturaal nga sa mbokk jullit yàlla dina la suturaal keroog yawmal qiyaama aywa macha allah loolu lañ jàngee ci li nga xamante ni moo nekk aywa Mouhamad Gueye Mouhamad Gueye aywa Mouhamad xaaral toogal fii nga xaar ma tuuti toogal Mouhamad macha allah maa ngi lay woowaat léegi yaa ngi ñëw tey aywa Aram Ndiaye balaa du saña ah aywa aywa bismillah Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Baru kamera ayo. aywa wax leen ca kaw yeneen ay ayatul kursi aywa suñuy dugg ci dus ni ñuy wax Xala Allah maa yokkal dugg ayo Bismillah Allahumma inni a'udzu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Masya Allah. Sama tangku camu may génn ma wax ofranaka ma jiital sama tànk càmmoñ. aywa macha allah ñu tàgg xale yi bu baax a baax xale yi jàngal nañu suñuy dugg ci duus naka la ñuy wax waaye suñuy génn tamit naka la ñuy wax ah macha allah am na solo. jëluñu lool yow yaa laaj kan mooy Muhammad sallallahu alayhi aywa ak Astou Diouf. Kira yow ni nga doon toog di wax sa xale yi. Kan mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wala yàlla yoon ci nit ñi aji dina. fa la juddoo. Makka. fa faatu. Madina. papaam nu mu tuddoon. Abdallah. yaayam nu mu tuddoon. Aminata bintu Wahbi. ñaata doom la amoon. juróom-ñaari doom. ñetti ñu góor ak ñeenti ñu jigéen. ñu góor ñi nu mu tuddoon. Xaasim. Abdallah. Ibrahima. ñu jigéen ñi nu mu tuddoon. Zaynab. Ruqayyatu. Umu Kalsum. Fatimatu Zahra. Lu ñëw nii wala tamit aywa wax leen. ñoom ñëpp ku nekkoon seen yaay. soxna si ñuy wax. Maariyatu Xibtiya. ba mu def. Ibrahima. Ibrahima ku nekkoon yaayam. soxna si ñuy wax. Maariyatu Xibtiya. aywa macha allah xale yi tari nañu lu am solo ci li nga xamante ni mooy siratu nabi sallallahu alayhi wa sallam macha allah kon ñoo ko déggandoo aywa Astou Diouf Mouhamad nga xaar tuuti mu xaar tuuti ki muy àndal moo ñëwagul aywa Astou Diouf maam sa Diouf Sène
Assoudiouf Sumtu Sène aywa Sumtu Sène aywa maam Sumtu Sène aywa ñu taxaw ni ñëwal ci digg bi waaw kay aywa Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Masya Allah, ñu tàcc xale yi bu baax a baax a baax a baax xamal ni ñu kan mooy suñ borom waaye yegg nañ ci ba xamal ñu lislaam di suñ diine kon Masya Allah am na solo aywa Abdou Aziz Ndiaye aywa na ñëw Cheikh Tidiane Pouye tiyel ñaari yëpp tiyel aywa wala fi ngay wax dégg nga suratul Ikhlas ngeen ñuy tànn taawal mu baax ñëwal Momar Anta Xumma yëkkatil li ana Momar boole leen dégg nga waa téye Momar góor mu ngi ñëw jëlal ñu Momar moom mu ñëw fekk yaay ji rafet na Momar ñëwal too xaw di ci digg bi Momar ñëwal nii xaar leen Momar mu ñëw ci yéen la bokk Masha Allah Momar teel léegi si beneen loxo bi aywa bàyyil mu yow téyel biir bàyyil mu téye bi gën aywa wax leen nuyoo leen doon nañu ko tiimale nii Masya Allah kita juga xale bu baax a baax xale yi nee na yàlla rek moom kenn yàlla mooy kenn jurul kenn te kenn jurul ko lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad moom kese kenn képp aywa yow tiyel ñaari micro aywa ñu dem Cheikh Ibrahima Mbaye yow bàyyil boobu tiyel maam Borom Diouf tiyel ñaari Masya Allah Cheikh Ibrahima Mbaye lii mooy wax dégg aywa maam Borom Diouf aywa ñu dem nuyoo leen Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. aywa xaaral may leen ma tuuti Ousseynou Wade ana mo taxaw ana Ousseynou Wade taxaw leen xaaral leen ma Ousseynou Wade muy fan aywa Ousseynou ñëwal ci ndongo yi aw sooy moo bañ yaay ànd la moom nga ñëw aywa
Ousseynou ñëwal ñëw rek taxaw yaa Ousseynou ñu neexal ko bu ñëw xaar leen leen tuuti mais Ousseynou mu ñëw bàyyi mu taw danga koy yëkkati dégg nga xaar ma bii mooy wax bii ngay jégal sa dégg nga kan la kii ñëwal ñëwal yow ara dugal si bi yow santoo Wade kii moom yow demal taw ñëwal Assalamu alaikum wa alaikum salam Salamata ya masiyamati Azulmu baaxul macha allah aywa ñu tàgg bu baax a baax. macha allah nee na azulmu zulumaatu yawmal qiyaamati tooñ baaxul macha allah aywa kon tooñ baaxul ñu bàyyi tooñ dégg ngeen di ngeen ñëwaat yéen ci kanam naa leen woowaat ne ñëw fàttali parents yi ne tooñ baaxul dégg ngeen aywa macha allah jërë ngeen jëf aywa Aminata Gueye ah ñëw nañ yéen moom macha allah su ma la am lii dina ma gën. yéen ñaar mi yéen. Aliou Seydou Maguette Seck macha allah ñoom ñëw nañ aywa bisimilah. asalaamaaleykum. da nga koy yëkkat. macha allah xale yi nee nañ yaa gulaama samillah sooy nga yow xale bi tuddal yàlla waaye nga lekkee sa loxo ndeyjoor waaye nga lekk ci li nga xamante ni moo nekk ci sa kanam macha allah xale yi dañ ñu jàngal teggin li nga xamante ni mooy lekk adabu taam kon imam Muhammad bismillah. waaw macha allah bëgg nañu parents yi gën a dégluwaat ni xale yi tari ndax yaakaar naa mooy li képp solo ñi nga xam tamit ñoo nekkee ci ngeen côté yi di jàppale ci coow li bu baax a baax incha allah. awa jërëjëf muy fàttali boo xamante ni biñ njëlbeen rek waxoon nañ ko mooy si ñi jàng alquran ñi nga xamante ni ñu mën kaa déglu ñi nga xamante ni ñoo koy déglu yàlla dina leen bindal yiw bu rëy a rëy kon ñuy sàkku ci ñëpp ñu déglu aywa ñu dem. Asalaamaaleykum.
كيفية الوضوء. Bonsoir, je m'appelle Fatima Sagna. Je suis en classe de la grande session à l'école franco-arabe. Le Kyriaï Safiatou. Aywa macha allah présentation nga am na solo. Bonsoir, chers invités. Je m'appelle Maman Terminé. Je suis en classe de la grande session dans l'école franco-arabe Kyriaï Safiatou. Kyriaï Safiatou tàkk leen xale bu baax seen présentation am na solo. Aywa ñu dem kayfiyatul wudu. waaw ni ñuy jàppoo yéen ñu koy waxal. Naka la ñuy jàppee damay tànk ndox ma wax bismillah ma raxas samay ñaari loxo ba si diggu jara bi ñetti yoon ma galaxte ko ñetti yoon ma salaxte ko ñetti yoon ma féeroo ñetti yoon ma raxas sama kanam ñetti yoon ma raxas sama loxo ndeyjoor ba si conco ba ñetti yoon ma raxas sama loxo càmmooñ ba si conco ba ñetti yoon ma masaa sama bopp dem ak dellu si benn yoon ma masaa sama ñaari loxo ba si diggu jara bi ñetti yoon ma masaa sama ñaari nopp bi ak bigi benn yoon ma raxas sama tànku ndeyjoor ba mu set ma raxas sama tànku càmmooñ ba mu set ma wax ashhadu an laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni minat tawwaabiina waj'alni minal mutatahhiriina waj'alni min ibaadika saalihiina ci ndox moo xam ne loolu soppeekuwul càkkam soppeekuwul xetam soppeekuwul. macha allah ñu tàccul ñu xale yooyu ñoo ñëw jàngal li nga xamante ni mooy naka la ñuy jàppoo ak naka lañ ko defee soo ko defee ba pare nag ñu wax ñu yan façon ndox mooy wéral njàpp yooyu macha allah am na solo jërëjëf def kon lii la Kyriaï Safia di jàngale waaye di ko def ci bopp xale yi di leen tàggat ci diine ak lislam macha allah ñu ci jaajëfal suñu yaa Seyda kon mbokk yi ñuy jàpp ci xale bi ñuy wax Baye Diop Ndiaye Alamine Ndiaye aywa xaar leen Waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Paate ñëwal Diop dafa yeewoogul waa kay téye ko yow téyel boobu aywa jëlal micro bi maa la ko aar am jëlal commencé wala asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Wa ayatun situ ayatun bismillah manillah kuya ayyuhal kafiruna la abudu ma ta'budun la antum abidun ma abudu loko anak abedum ma abatum wala antum abedul ma abudu lokum dilukum yale yale. Masyaallah, takbir. Aku bang bala ma dugg ci ni ko lallay wa bismillah
Allahumma wa ya. Masyaallah takbir. aywa jërë ngeen jëf xale yi waxal nañu ñu dugg ci kër aywa saar bii ñu jàng nag xam naa ne su ma doon ko tariloo kay ana Fane waa Zane ñoo doon jàngaloo ku nekk dinaa woo sa yaay bu ñëw taril ma saar bi léegi pour yaayal kaafiru yéen ñett ñii xàmme leen nag waajur bi maa ngi ñëw yaa seedaa jox ma seen tur yéen ñëpp dinaa leen tariloo pour yaayal kaafiru léegi incha allah aywa macha allah ñu jàll ci bintu Salih Ndiaye Khadijatu Jeeju Umu Khayri Ndiaye yaa ñuy taril suratu Nas mu Khayri anamu Umu Khayri yaay Umu yaa mo ci yéegal baay jooy yi kaay ma àll bi ko kaay ñu waxtaan yaay Umu kaay ñëwul ñu waxtaan yaay Umu ñëwul ñu waxtaan da nga ragal waaye yow naa la bàyyi ba ci kanam yow après ñu ñëw ñu waxtaan dégg aywa bismillah wa balahatuhu yëkkati leen micro yi ngeen wax ci kaw A'udzu billahi minasyaitonir Masyaallah innahu kana tawwaba waxal leen ñu faraidul hudu juróom ñaata nee na si xool raxas kanam raxas loxo maasa bopp raxas tànk Masyaallah Wahal, kina wahal. Masyaallah hari ini dibaca tajulan hari berubah sama hari mana yang cahaya tajulan berubah Fatihah lenyon materi Masyaallah amna salah aywa ñuy ñaan panay ba légui rek comme niñ leen waxon film kat bi su amul lu jël ci xalé yi Masyaallah bu ngeen ko gisat da kay dag kon ñuy jaar ci kanamam rek ñu may ñu lolu inshallah yeen ñep di ngeen jot ci vidéo ndax ya Seyda comme ñu ma leen ko waxe dafa fay ku koy filmal ndax xalé yépp mëna jot seen tari inshallah ñu envoyer leen ko yeen ñep kon ngeen may ñu lolu rek inshallah babu ñu ne la ñuy tari babu ñu tari ñan la so de ñing day xujja gay Mama Khadija Sek gise Mama Khadija gise aywa
ñëw nañ Soda Ñing day Xujja Gay Mama Khadija Gise aywa yéen a ñuy tari Uhibbullah aywa jërëjëf Masya Allah neena bëgg naa yàlla moom mi ma bind sama papa bind sama yaay ak mbooloo mi Masya Allah loolu la xale yi tari kon ñuy jaajëfal bu baax a baax